auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim barkeb Sëriñ Mbàkke Madina xaala faqiru anqara insaani almuftaqir rabbul wara rahmaani xaala faqiru anqara insaani almuftaqir rabbul wara rahmaani salaatuna man hajara li diini min makkatin xasdal iqaama diini Masamba Ture may setub Mam Balla moo del si tey fa sibtu ay saak Balla saadiq bu mag ba fekki woon Seex Bamba gànnaar la dem di ayante ngir baayam ba saadiq bu mag ba fekki woon Seex Bamba gànnaar la dem jaayante ngir baayam ba baxin baxin fetta su leen wër suuf sa Cheikh Abdou Dia jàmbaar ja nee ma gor sa sëtëm ba soxna Nday Isa jigéen la ju sàmm diine mën a muñ as gor la moo ni mënoon naa taarixal maamam ja ngir yàlla ak yeneen ba ak yaakaar ja yow soxna Nday sa maam ja nag day jant moo tax mbiram du gantu léppay antu ngir askanam dana ca wax lu tuuti ngir ak juddoom laay jëkke fii duniyaati njàngam mu rëy ci alxuraan ca daara danaa ko wax ngir lim demeek waa daara digganteem ak sëriñ bu mag ba Bamba danaa ko wax ngir lim demeek baayam ba digganteem ak sëriñ bu mag ba Bamba danaa ko wax ngir lim demeek baayam ba ngir ay jikkoom danaa ca wax lu yaatu ngir baatinam ak mbir yu rëy yu xóotu ngir ak demam danaa ko wax ngir yàlla banam demee fekk ji sibtu Balla 1882 atum ñëwam ma fa nee gisa dum da indaale imma askan wu rëy wa nii la nag ma teewlu sëñ Mbàkke soxna baay ba nang ko fuglu sëñ Mbàkke doom ja maam ja Abdul Xaadir sëñ Abdu ja maamam ja Abdul Xaadir maam Abdu Xaadir doomi Balla Aysa baxin baxin fetta suleen waa suuf sa soxna Xadijaam Ahmadul Amina kookaa di ndey ja maam Amina moom lan joxoon sang ba doomi Anta rakkam ja daam moo tax mu teel a gontu ndax ñaari jant duñu tiim ab xarnu moo tax mu dem bàyyee ko Bamba Cerno bam faatoo ñu jox ko sëñ bu mag ba taaloo ca soxna Faati Jam Maam Bamba sëñ Bamba fam soxna Xadiija Ture sëñ Mbàkke soxna la ko jox mooy fóore moo am ca Cheikhi Abdou Dia lii doy na mooy càmmiñal maam Faati taaw ba noona soxna Xadija nday ja Faati Balla moom lañ joxoon sëñ Ahmadu Maam Balla sëñ Ahmaduy sëtub Matar Umaana mooy sët ba Mustafa ma doy kiimaana moom lañ joxoon maam Faati Balla Mbàkke fa néegi Ture ndaw jigéen ju barke Maam Balla Aysa am na ñaari faati mu ndaw man ak kookaa di suñ maam Faati mooy yaayi soxna ja Ture may yaayi sëñ Abdou Dia jàmbaar ja raw na gaayi Seex Abdou Dia ma wax la maam yu foor ya sëriñ Mataar Jay la ma raw suñ maam ya doomam jamam la fa fa néegi néeg ya dencal ko doomi awañan raw buur ya maam xëri njamaka wallaay moo taaru maam Ibrahima awañan lay faaru moom lañ ko jox mu am ca Astu Mbàkke dem baro xejjaloon mi Astu Mbàkke gannaaw ba Ibrahima doomi maaram xëri njama demaat fa doomi maaram mooy caat mu siiw ma nee ma Balla Aysa moo jël xëri njama nee ma gorsa mu am ca Faati Balla maami Abdou Dia kon yile maam ñoo ko kulóor si Abdou Dia
Cheikh Abdou Dia mooy càmmijal Mam Faati Mam Faati Dia bu doon góor mooy jiite mooy taaw ba Ahmadul Xadim al Mustawa kookaa magoon Alaaji Fallu Mustawa mooy taaw ba Ahmadul Xadim al Mustawa kookaa magoon Alaaji Fallu Mustawa lii doy na ay ngëneel fa mbër ma daamoo Cheikh Abdou Dia nee leen ko mooy imaamu ma wax la am njàngam nga dollee waaru ngir géej la woon guy duusu bul ko sóoru ba ma teeral baayam ba moo koy yóbbu fa sëñ ba Mbàkke Ramata ngir soppu foofa la mokkale ba bind kaamil ay at yu néew la mus taxëy di gaaral mbindum loxom ma ak mbindum Seex Bàmba arfan bi arfin di su xammee yàbba baxin baxin fetta su leen waasuuf sa kii maan la Seexi Abdou Dia neel gor sa xam-xam bu rëy ba foora foor te piire danaa la wax man bàcc fu mu ko giire xam-xam bu rëy ba foora foor te piire danaa la wax man bàcc fu mu ko giire jaar na ca géej gu rëy ga doomi jaara mooy magi mag turam wa Mamor Jaara jaar na ca mam Ibrahima Ceerno Faati mooy ndaama la ne leen ma Ceerno Faati jaar na ci sëñ bu siiw ba sëñ Galaay Jaw aalim la woon ju fees mu nii su koorow am bari la woon mu boo fa néegi njaambur sëñ Abdou Dia fii la rawe waa njaambur maax la nag te di gëm ak Seex Bàmba saayir sa nag del la wax baatin ba gànnaar la dem jaayante jaay juddoom ga jébbal Sëriñ Tuuba biram jot ruuga foofa la tërbiya ba jot ngërëm la Bàmba ko tasfiya ba am na yàlla juróomi at la sax ke néegi gànnaar ngir ñeenti at la sax ci yéen doy nag waar ci yéen la Bàmba wax waxam ju siiw ja foofa la am ngërëm yu rëy Cheikh Abdou Dia Cheikh Abdou Dia gëmal ni yàlla buur ba gërëm na la ak Mustafa yonnen ba Bàmba ko wax Cheikh Abdou Dia ci yéen Jolof foofa la jiitoo raw ba tey neexu la wiif Bàmba ko wax Cheikh Abdou Dia ci yéen Jolof foofa la jiitoo raw ba tey neexu la wiif Bàmba ko tànnaloon mbiram yu xóot ya muy xam di xam ba xam làkki njanaaw ya jox ko mbubbam téye ca waggam yeddee ko sotti ko baatin Abdou Dia yéem naa ko jël kaala gam daa kaala woo Seex Bàmba kaala ko Seexi Abdou Dia ciy Bàmba jox na ko ab kaamilu fil quraani def na ca moom lislaamu ak ihsaani ngir dal yam daa sol la simmi jox ko daanaka daa miraas jëmmam jébbal ko jox na ko kaala ak satala ci yàlla jox ko baraade yi mu leen lii sag la Seex Bàmba yi waxoon na doom ja Faati Ja ni ay mbiram deesu ko xam Seex Abdou Dia yomal xiyaam la ñéppi xam jagleem ya Bàmba ko wax waxam du mooy dogal ya ku wóor la woon moo tax ba sëñ bu mag ba daa yónni Abdou Dia fa Sidi Baaba daaru la sañc foofa nag liggéey ba daana fa bay ay barigo yut Bàmba foofa la daaloon baraama asu mooy taalibeem bu mag ba musta ñaxtu Mbàkke Mbayaar bay na fa loolu limam ba junni ci ay barigo yut ko Bàmba foofa la daawut sayurey taxan ko yóbbul ko Bàmba Abdou Dia yéem naa ko gannaaw ba am di Mustafa ma wuutu seenu diggante rëy na lool tayaatu Alaaji Fallu seen diggante rëy na ci yéen la doore seen diggante sax na ci yéen Jolof la gënt gi Seex Fallu muy atte waa jamono ànd ak dëggu bam ko waxee Alaaji Fallu booba mu di ko fa Seex Abdu neel baatin ba ngir ba mu wutoo Mustafa di atte Seex Abdu ñëw na fa keroog jaayante sëñ Fallu jël na fas wuréy jébbal ko
yaa ko waxoon maa ko waxoon dëggal ko Seex Fallu jël na fas wu rëy jébbal ko yaa ko waxoon maa ko waxoon dëggal ko sëñ Abdu Xaadir Mbàkke may imaamu ibnu xadimal mustawa neel daamu ngir nee na woon Seex Abdu ja mbiram ya na ngeen ko itte woo te xeñtu mbir ya dégloo teen ma wax la doom yu góor ya ak yu jigéen ya fañ demoon am ndab ya dooma di baay fekta suleen Seex Mbàkke moo jëkka wuutu baay ba am na barke boroomi mbir la woon yu fees bay tuuru xar baax yi woon ca baay ba moo ko ŋeeru sëñ ilimaan sëriñ Omar neel Mbàkke sëriñ Isaa abi Ballaahi Mbàkke Abdul Wahab ak sang ba Mahmudan nga teg ca baara ak sëñ Yeddaali ñoo gën bul fàtte Mamor Ahmadul Maamuna ak Siidi Fallu Laahi ñoo am diina Xalilullaahi neema Ibrahima neel Murtada Seex Jiili Mbàkke mbër ma sëñ Moodu Xarit sëñ Asan Suwaybu sëñ Mbàkke soxna Saalihu yi xutbu bul fàtte sëñ Mahmoud yoonam du jàdd ay mbir la yor yu rëy rëy moo tedd doomi jigéen la nii la doy ma njëkkee soxna Daba mooy taaw ba am na barke doomi jigéen ya nii la doy ma njëkkee soxna Daba mooy taaw ba am na barke jàmbaar ju mag ja lañ ko jox Alsey Njaay mu am ca maam Awa Buso wa Astu Njaay soxna Màgget ma war ba wàccaafe doomam jaña nga baalo raw naafe fette su leen maam soxna Faale Mbàkke moom lañ joxoon Alaaji Tàkko Mbàkke mu am ca aas buur yàlla moo ko faale baaraka rabbi nee ma soxna faale mam Faati Mbàkke lay na léegi la peer jox nañ ko mër mu ra yëre yi fa néeg ya sëriñ ba sëñ Muusa Ali ma géyle moom lan ko jox fonkon na jublu xibla jaaraama soxna Faati neel Ndakaaru sëñ Saama xëy ñu jox ko moo taaru mam Anta Mbàkke lan joxoon mam Moodu mu am ca Paate Jóob bu leen ko yërndu maam soxna Seynabu bu leen ko fàtte sëñ Abdu Ja mooy baay ba am na yitte maam soxna Awa lan joxoon ma Paate mu am ca saa ngóone te mus la yoote maam soxna Buso jar na xëy si booru doom jaadi sëñ Matar Abdul Xafooru mais soxna Buso teel a fekki baayam mii soxna Buso Abdu Busaay doomam njaboot bu góor ga ak jigéen ña bàcc ñii laa ci xam ñoom musu ñoo am gàcce Seex Abdu Jang mañ tudde it Seex Abdu Ja waxoon na it lu yéeme ne Seex Abdu Ja amoon na bis waxtu way dib yor yor mu ni ma duniyaa ñetti fan la moo wóor ngir démb wéy ne loo jëful woon perte tey jee di tey fonkal balañ laa àtte te ëllëgit xamoo ba xam looy fekki kon toog di xaar du yoonu gaaya tekki lii mu waxoon Seex Abdu Jang nag jëf na ko ba fekk yàlla buur ba lii yow jëfe ko ma wax la nam fekkee ku baax ka daamu keroog lan ñàkk mbër mu rëy imaamu ma wax la nag nam fekki mbër ma daamoo keroog lan ñàkk mbër mu rëy imaamu yawmal xamis ca guddi moo di bis ba ne laylatul jumaati ciy bis booba weeru zawal la weer wa mooy korite li mu fanam ya mooy juróom benneeti atam ma mooy atum sëriñ Basiiru moo jëkka dem waayam je sëriñ Basiiru ñëw na jaal si waayam ca mooma at la fekki Bamba baayam fekki xarit ba Abdu Ja ñoo ànd siyaare Bamba ak Mustafa ñoo dend 1966 nee ñu moo di at ma muy at mu yéeme yóbbu ëllu himma alhaaji Fallu jox ndigal imaam ja
Seex Abdu Xaadir doomi sun yaakaar ja moo ko jullee keroog fa pencum Tuubaa sappe sa rëy mbooloo ma wër nañ Tuubaa doomi Sëriñ Tuubaa yi ñépp yéemu ak sëti Maam Balla ya ñépp loomu doomi Sëriñ Tuubaa yi ñépp yéemu ak sëti Maam Balla ya ñépp loomu Seex Moodu Xabaan waa ju sopp Bamba ñëw na ca ñaan ga tey niroog baayam ba Seex Moodu Xabaan waa ju sopp Bamba ñëw na ca ñaan ga tey niroog baayam ba Sëriñ Basiiru ñëw na it ca ñaan ga mook taar ba xam-xam ba mel ni kooka keroog la ànd ak doom ja Seexi Astu Faal keroog la ñàkk Bamba ak Seex Ibra Faal jàmbaar ja Seex Abdul Aziz mu baara sibtu Xadiimu taax ak Maam Jaara ñëw na fa ànd ak yarba ak iman ja keroog la yéemu doomi Maam Xadiija xaw su bu mat ba suufi yu di jàmbaar Sëñ Mbàkke Madina la moo doyug waar xaw su bu mat ba suufi yu di jàmbaar Sëñ Mbàkke Madina la moo doyug waar mooy doomi Amdi Mustafa may sët ba mooy doomi Amdi Mustafa may sët ba ñëw na fa mel ni maam ja Seexi Bamba bañaan ga jàllee mbër mu rëy ca géew ba muy gaynde Faatma raw na gaa yi buur ba bañaan ga jàllee mbër mu rëy ca géew ba muy gaynde Faatma raw na gaa yi buur ba ñëw na keroog di jaal si ngir baayam ba Seex Abdu Ja ak Mustafa diggante ba Sëñ Moodu Maamun ak rakkam Seex Tàkko ñëw nañ keroog Seex Abdu Ja yéem naa ko Sëñ Moodu Faati xari raw nañ maasam ñëw na keroog jaal si xarit ba waayam bintu Xadiimal Mustafa mben ngaabu waar su gaawaan ñëw na rombu ngaabu bintu Xadiimal Mustafa mben ngaabu waa su gaawaan ñëw na rombu ngaabu wa soxna Maam Xadija Mbàkke taaw ba bis ba keroog ñoo bokk seen jataay ba Seex Awa Balla doomi Cerno Faati ñëw na keroog kay càmmiñal Maam Faati doomi sëriñ bu mag ba doomi seex sa ñoom ñépp ñëw di jaal si sitooy sa yow soxna nay taxaw naa ngir yàlla ngir nga ci géej ku mën a doon ak ndof la ngir géej gu xóot vaggam ya nag di duusu yam ca tefes ga moo ca gën di siisu suma salaatu far jullil te sëlmal ca njool ma Mustafa mi yàlla jiital wa alihi wa sahbihi ñañ meññ ak soxna yaak sunu yaay ya ëpp a denc sunu yaay ya ëpp a denc subhaana rabbika rabbil izzati xamaa yasifoona wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin Sëriñ Masamba Bàcc Ture way ko Alaaji Sekk nottali ko dongub Sëriñ Abdurahmaan Mbakke si moom Sëriñ Mbakke Mbàkke mu toll ci 88 bay ku ko dégg yàlla nay safaju aajo ñu defe ko fii nag ci studio Kab Mbay ci marché Daaru Manaan jàkkaarloo pharmacie Jon